yéen a ko doon xaar yéen seen activité groupe Top Farox ñëw na ci wattum ak seen bi nga xam ne moo leen di bégal ci xew-xewu diina aaju nag ci kër Elhadji Omar Ndao ak li ko wër. Képp koo xam ne ni mbiru Seydou Elhadji Omar Ndao wala téeréer mi wala yawaqit wala jaar-jaaram lépp boo àndee ak seen bi di nga ko am. Di sàkk ci mbokk talibe ngeen abonné te bës colosse de notification yi si vidéo bi ñu dugal ngeen jot ci. Bismillahi ñu jog di wey waaw waaw ki nu bëgg wey yàlla ko may waaw waaw ngaw la boo gis lu baax na wey ñun ñoo di jëgelim rasulullah xalifa muntaqadina la wey mbake mbake bàlla yaa fi jëfalu rëy mbake jar na kuy ab Khalifa Roy Muntahatu Rando Rasulullah Taghawu Nay Daray Al-Qur'an Mbake Tabagna Université Qur'an Mbake Sagal Nga Serigne Daray Al-Qur'an Teral Nga Terem Rasulullah Kolal Ma Salikul Jinan Mbake Moko Ubi Kuy Julit Nanyan Mbake mu yàgg fii waay bu kenn i ñaan ki mu ngi liggéeyal rasulullah COVID-19 mbaake lim ci def mbaake takku na lool sañ bi jëri jëf mbaake mënd ma it dégg nañ sa jër jura ja turando rasulullah coow lu jog soo waxee mu fay mbaake wa Sénégal amunu sa pay mbaake muridu sadiq bi jar nga wëy xalifa qadim rasulullah autoroute national ila tuba mbaake autoroute national ila tuba mbaake sak ayee la ñëwee tuba mbaake yombal na dem noppal waa tuba singil na qadim rasulullah gëm sa baam gëm ko jox ko lépp mbaake bëgg sa maam gëm ko jox ko lépp mbaake magal tuba jaral la lépp mbaake suite safar Sénégal gi dem wuji qadim rasulullah liggéeyal sañ bamba moo la ñor mbaake nu mande xew yaa ngi toog sa kër mbaake magal sañ bamba gi du far yaa ngi qadim rasulullah magal sañ bamba gi du far yaa wolu qadim rasulullah soxna Bali mbaake yow sa waay mbaake way ko daajaa du ndax dafaay mbaake suuxa diina islam tedda taxa ñu gën a bëgg rasulullah xam na bis sañ bi wax ne kuy mbaake laaj na dugg si dinaa ko may mbaake ñi joxe nanu xaar ba bis bi wéy ma defal yàlla ka rasulullah bu ba ca kanam bi kuréel itam mbaake sañ mu taxa moo ne seen kanam mbaake liggéey ak jaamu yàlla moom la xam ak jëfal qadim rasulullah hôpital bi nu tabax tuba mbaake yaa ko inigir réyit tuba mbaake waxal leen jërëjëf sëriñe bamba bamba mbaake qadim rasulullah murid yi waxal leen jërëjëf sëriñe bamba bamba mbaake qadim rasulullah ki waawan seen jumaaja it mbaake 100 million nga leen ca mbaake muntaqa mbaake yaa rafet ajëf ni qadim rasulullah dena le tijaan yi ak muri mbaake xadir la yeen ku dib jullit mbaake yokku na la ngëm yokkal la fit ki roy na qadim rasulullah xoolal mi nanul baqi li qadim mbaake la ca sa baay wax saykul qadim mbaake maam bashir mbaake jar na yéem xamle na qadim rasulullah sañ bi daay évite ay kuréel mbaake ñi ko jàngal xasidatul mbaake weeru koor lii la def wétal xasida qadim rasulullah
sidayi mbake yoko nga kotar ci saga aye mbake tax nga ñuy jang tere yi qasida qadim rasulullah cheikh basir abdu qadiru mbake cheikh basir abdu qadiru mbake momit jambar la daniru mbake baje cheikh abdu qadiru ci jeufal qadim rasulullah moya kaddu ke khalifa bi mbake foko gisawalu dekk bi mbake moko ñorom mom le dekk bi jox kaddu qadim rasulullah sañe baskuy degalo ay waqam mbake benka gëna naw ci xama xama mbake surtout mbake apa yaram sañe bastorando rasulullah khalifa muntaqa bashir mbake khalifa muntaqa bashir mbake ñepp ka bëgg nek kanam go leer mbake sokoy wi ga yi dal diri mo bëgg qadim rasulullah delen mami sen lo koy ma ñew mbake lim fi def yepp mu ne sukoy mbake waqana ñaan mu yago koy mbake def ta fu mu jup lo yal na mo khalifa qadim rasulullah yalla na la yalla jappale amin sayi porose ngaye gali amin lepp lo sumbu mo tali ko ci de ko qadim rasulullah lepp lo sumbu mo tali ko ci de ko qadim rasulullah mu taqa yalla nang fi ya gulor tawer amin yalla nga fi ya gulor tawer amin yalla bu lo am mati naqar amin anya bot gi anya la dar ake bu ko beug rasulullah salihala khairil basar amin muhammad mi de kuñu defer amin mo ki sahaba am ye ñoko dar amin bi jahay rasulullah ay ki len don begal turu wa moy basir tura ay ki len begal turu wa moy basir tura salam tura ci se kay mor wa wa partage len way mi ndaxamu wor ci sopo qadim rasulullah partage len way mi ndaxamu wor ñi sopo qadim rasulullah partage len way mi ndaxamu wor ñi sopo qadim rasulullah